Leçon numéro 74 Masalikul Jinaan. Waxlam na nga xam ne bi annal kasba naka faggu lu lay jural am koom laayu naa fi du dàqonteeg tawakulan ak wakkilu fa Yàlla. Ndax la ngay faggu muy métier ba mën caa amam koom ëllëg ba ca mbay moom la sunu borom santaane yaay góorgóorlu ba fexe ba am loo xam ne dinga ci amam koom ba togg caw ñam ba tibb ba sex ba teg ko ci sa gémmiñ yow sa bopp sax yaay sàqamil sa bopp ba wanaasu ko sunu borom ne nag bàyyil ak man li ci des maa koy lijjanti ba mu jariñ la nga dunde ko ma génnewaat ko. kon kenn ku nekk yaa war a sabablu la lay dundal ci jàmm. kon nag na nga xam ne dëgg-dëggi sabablu sax mooy dëgg-dëggi wàkkilu ci Yàlla. kon na nga xam ne ak sabablu laayu naa fi du dàqonteeg tawakulan ak wàkkilu ci Yàlla. laa takku bul nekk mukk saa it laa fi di borom ak sànq ak sakku mécc. asbuka na la doy mina tawakulin ca ak wakkilu allah tara bul gis mukk mujriya risqika dara luy dawal sa wërsëg siwa rabbil wara nga gëm ne amul dara luy doxal sa wërsëg di ko indi fa yow lu dut Yàlla. boo gëmee loolu rek nag nang ca boole nag dem sabablu ji wërsëg wa su ko defee yoon wa nga jaar di ko sabablu sax ca yoon woowee la ko sunu boroom di jaarale ba eggale wërsëg wa ci yow. wal afdalu la gën nag aljamhu mooy nga boole liha zeyni yaari yii muy sabablu ànd ak wakkilu ci Yàlla. te wakkilu ci Yàlla boole ko sabab nag mooy dëgg-dëggi melokaanu gëm Yàlla maxan boole seem. wa in ata bu dee dikk na ay wax fii ci mbir yi sabab loog wakkilu ci Yàlla xilaafun ak wuute am na ca sumiha de gis na ko. waaye li andoo naka moom sunu borom day rabata takk na afaluwoo jëfam ya bil asbaabi mu toftalew ca ginnaaw sabablu ga. la Yàllay maye daal moom des koy sàkku rek nañ ko war a sàkkoo doog ko amee nañ ko war a amee. dina maye de waaye faw ka mu may sabablu fa ñuy mayee Yàlla may ko fa dafa bën ba faw. allah sawaabi ànd ak jub nag képp koo xam ne na Yàlla ne wute leen noonu wërsëg tegu nga ca tànk yooyu wute noona wërsëg ànd ak jub sunu borom mën na la may wërsëg mu ànd ak jub. ndax moom sunu borom wajaxala def na al asbaaba sabablu ga abwaaba fiilihi mooy bunt ba muy jaarale ay jëfam muy jox la wërsëg. yi na asalat fu ñu amee rek sunu borom dal lay wërsëgal ca sabablu ga bi ihkaamin ànd ak ngereñe sabat gok sax na. wa boo doo ginnaaw sabablu ga kat rattaba ca la sunu borom di toftal nag milkuhu ak moomeel la ngay sababloo am moo xam dugub la moo xam ëriin la moo xam bësi la moo xam feele la moo xam kongosaan la moo xam aw sup la moo xam gerte la waaw nga sababloo bay ca toole nag bayaat billariñi ginnaaw boo jiyee baraadu nga boole deqi góob nag mën a am loolee mbaa nga saqaat. ay boo ca nanguwuta sonn coono yooyu nag loolee nga faste say loxo toog tudde ko wakkilu loola nag du ko wakkilu dëgg da ngay jiima bay nag Yàlla naajal la defal la ngelaw saxalal la dundalal la ñoralal la nga góob am ca say saq ak say nding ak say cëpp su ko defee nga daal di amab dund nooneel ko Yàlla bëgg de waaye faste say loxo ne lépp day dox moom amut fenn. kon sunu boroom day toftale milko ak moomeel àla tilkal awaahida ca yooyele aada
aadaay moom dugub bay dugub, aadaay moom gerte bay gerte, aadaay moom aw sëb bay aw sëb. sunu borom ko taxalaa kay aju kawe waxala te màgg na noonu nii lay doxale ay mbiram. kon yow julit bi tamit na nga jaar ca yoon wa rek ndax nga mën caa am ca dogal ba loolee mu dogal muy wërsëg noonu nga koy amee. Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ne yatlubu ma ngay sàkku minhu fa sunu boroom fihlan jëf maanaam mu may la dara min xayri baabihi te jaaroo ca buntu ba nga war a jaar ngir sàkkoo ko fa wayar joo te mu yaakaar nag alwasla egg ca loolu mu bëgg yàlla defal ko ko mu defal ko ko te la yàlla wax ne jaareel fii ndax nga amee ko fa nanga woo faa jaar ku yëg loolu ci boppam ne ma ngay bëgg yàlla defal ko la mu bëgg te jaarut fa mu war a jaar faxat ata kooka dikk na jëxërën ci lu bir bi soo il adabi ci ñaawal ay tegginam maal ilaahi ànd ak buur ba. kon wane na ak ñàkk teggin fa boroomam wa faqdil arabi ak ñàkk aajo lool fa boroomam ndax fa yàlla joxoñ ne jaar fa am lee nangu faa jaar ba pare nag bëgg yàlla defal ko lim bëgg loolu mënta nekk. wa mawdihu ixtilaafihim bërëbëb wuuteek waram xam-xam ya ca sabablu ak toog wakkilu fasta say loxo fil afdali ca lëgën ca ñaar yooye min zeyni ci yaar yooyu li ca gën yaa iqwaani yéen say bokk maalam yaxsuli mooy feek amul taxasura ak ngantal taxasuru bu dee ngantal goog mooy gantal ak asbaabi sabab luga nga ne luy loolu mu ne la bu dee foofa suuf sa mel ne melokaan boo xam ne boo fa jiyee bay fa tamit mën naa ñàkk am gàncax mbaa sax far foofa du taw mbaa sax yow mi nga xam ne yaay jaam bi say cër mënta liggéey kon ak gàntal am na. amma in sabat bu dee gàntal googu nag sax na ca jëmm joojee mbaa ca bërëb boobee te moom mënta tuxu dem feneen liggéey fa ndax xëy na ay cëram melut na mu war a mel su boobaa nag fa aw jëboo waram xam-xam ya jàpp nañ ne moo gën a war nag al awala lu jëkk la mooy fasta say loxo yaakaar yàlla. in lam yaltafit bu dee nag booliwut ca fasta ay loxoom ga du geestu lil xalqi jëm ca la ca poosi bindeef ya wa suxti mbaa mud leen mere buñ ko joxut la ca seeni poos mu mere leen. amma in sabat bu dee mbir mooma nag sax na ca jëmmam ja ma ngay geesu nit ña tayit buñ ko joxut mu mere leen wa bit tasa wufi boole cag yoqamtiku wa bit tasa tasab zubil hija mu boole ca deng-denge xel wal asafi boole ca njaqare kooku nag na dem feneen sax sabab lu ji fa ndax mu am lu mu def ci poosam waaye bu mu toog rek fas tay loxoom. bu dee yooyu yëpp nag du ci am nag mën naa toog fas tay loxoom lees ko jox mu jàpp ca lees ko joxut mu muñ ko waaye bu ca dee boole nag di yoqamtiku la ca nit ñi ngir ñu jox ko la ñu yor mbaa muy leen geestu mbaa muy deng xel ak jàq ngir ak ñàkkam ak gëm yàlla manqué na kon na dem fu mu mën a amee dara te bàyyi toog wakkilu ga daal kon la ca gën mooy boole wakkilu ak sabablu moo gën a wóor. wa in yakun bu dee nekk na multafitan di geestu bisi ci yi ñu wax daal faqat taayanal jamha kon ràññeeku na ne daa war a boole sabablu ak wakkilu tayit moo war julit bu nekk nag la daa ahli rasat ca ñi nga xam ne dañoo nekk ci njub ci diine wa huwa moom sabab